ku jëkk ci yow bayit waxee xol feesal kayit nga may ko lëf ba muy dukkat sama cër mooy Cheikh Moustapha danga dëxiñu ci Cheikh Rafal di ndam ci Cheikh Abdou Sakkour Fall ku am doxin ci yow Fall nga jox ko mbir maam Moustapha Touba ba bitim réew yaa fa defar ak di ñaw ba ku gis murit yi di leen naw xoo baabul ngëneel Cheikh Moustapha danga sax ci liggéey ba law képp ku bëgg aw yoonu raw ba ku fi am dayo ci yow la aw kenn nga Fall maam Moustapha Fall man Moustapha bu ma dis gor faw ma santee la sama ngor yaa ma jëlee ci lëndëm def ma may góor sant naa la bu wér maam Moustapha Fall Abdou Sakkour Fall yàlla ngay maam ci lu wér yàlla na yàlla gën la fay dolli yàggal nga yàgg daa duniyaa te ànd ko wér bu wér a wér fan njëkk barke ma am dee ngay taataan am di jox naa ko sama xol ak jëmm ji ba sama gis mooy bàyyi am dee nga fee ci am di Cheikh Moustapha laa gëm bu wér Cheikh Moustapha laa topp di dar doy loo bàyyam ba Cheikh Abdou Sakkour sama xol bii ci bàyyi am di la nuur